أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مركز الفهوم والمعاني سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. mbokki jullit yi te mooy mbokki umma bi muy ummatul islaamiya ñi ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di leen ndokkeel te di sant yàlla sant goo xam ne sant ak itilaax la waaye ñu koy sante ci jëmmi yërmande ji muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama. moom yàlla wax na ko: ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. yónni nañ la ngir nga nekk yërmande yàlla ci mboolem alamul akbar bi. mu nekk yonent boo xam ne ci moom la yàlla wàccee ponk lislaam juróomi yépp mu nekk texe ñeel jaam bi, muy saxaadataani iqaami salaati itaa zakaati ak zawmu ramadan, muy weer bi nga xam ne ci lañ nekk ak xajil baytil haram nga xam ne sawmu ramadan boobu ci lañ bëgg a ñëw ak yéen leen ci ay kàddu ci ay ndénkaane yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dénkaane woon na ko bàyyi ko fi ngir xeet bi ci weeru koor te mu nekk sawmu ramadan, nekk weer wi nga xam ne moo ñëw pour lakk bàkkaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne weeru koor awaluhu rahma awsatuhu maxfira axiruhu itqu min annaar. njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëggal la, waaye mujj gi goreel ci safara la. mu nekk weer woo xam ne weeru promotion la ci jaam bi ci lépp loo xam ne daan nga ko jaamoo yàlla ci balaa weeru koor. su weeru koor ñëwee jaamu googu yàlla da koy ful. kon promotion boobu na ci ñépp góorgóorlu ci ay jaamu yàlla, muy ay ibaadaat, moo xam ci julli la, moo xam ci rafetal koor gi la, moo xam ci defar diggante nit ñi la, moo xam ci saraxe la, moo xam ci lexal jullit, waaye ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi nga xam ne yépp yàlla teg na ko ci kaw jaam bi. loo ci def yàlla ful ko, mu nekk bunis ñeexal jullit bi nga xam ne gëm na yàlla. muy weer woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ngeen ko woor ngir ngeen wér, soomoo tasxiihu, xoor leen ndax ngeen wér. kon nga dégg ci ne feebaru zahir yi sax di soo bëggee mu wér na nga taxoo woor, ndax lekk gu bari ak naan gu bari dafay waral ay doomi jàngoro ci jàmm bi. waaye yàlla jox la fukki weer ak benn ne la lekkal naanal, jël benn weer ne la bu lekk bëccëg bi, bu naan bëccëg bi, waaye guddi gi lekkal la la neex, naanal lépp lu dagan, ngir rek nga man ci wéree. kon loolu dëgg-dëgg sant yàlla la. ñi nekk nag ci dugg seeg weer wi at bu jot muy bari werante lool,
waaye li waral werante rek mooy ñàkk a tegee ci sunna ñàkk a tegee ci xadiis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko fi ngir ñun. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis mu ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, woor leen su ngeen gisee weer wi waaye na ngeen wori ci bu ngeen gisee weer wi. xam ñu ne fekk gisuñ ko ak seen bëti bopp rek ñoom duñu woor, déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut loolu ndax jëf nañu gis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent asamaan si niis mu bëgg a motli fanweer. xam benn sàmm bu ñëw fekk yonent bi ca ëllëg sa ca yoor na ko démb bi sama nag yi jof si seen naa weer wi. yonent bi sukkandiku ci waxu sàmm boobu dog la mboolem umma bi. nga déggee ci rek ne kon yow buñ la gisalee weer wi sax war ngay woor ci kaw jullit bu màndu gis ko mu nekk benn ñaar ba ñett, waaye rawatina ñu gis ko ci gox yi fasante ko ci àdduna bi nga xam ne benn yàlla la, benn yonent la, benn jant la, benn weer la, lépp leen la ko yàlla tënk ngir mucc mboolem alam bi. ñu gis ko ci gox yi fasante ko ba gis ko ci réew mi nga nekk te ñu ko gis di ay jàngalekatu alquran di ay jàngalekatu xam-xam nga ne doo ci sukkandiku pour woor, loolu foo ko teg. kon mooy li ma wax rek le Seydina Ali karamallahu wàcci waxoon ne wuute gu bëri gi yépp li ko waral mooy ñi xamut ñoo war a noppi ñi xam wax. jamono nag tey mel na melakaan boo xam ne ñi xamut ñoo ëpp moyen pour wax moo waral wér gi bëri. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñi jéem a di teg sunu mbir ci xam-xam te bañ koy teg ci yaama neex. ndax koo fi mën a topp ku mën a doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wari, ndax moom lañu yàlla topp loo. rawatina ci diine ji di diine lislaam imam ba kenn la mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lépp lu mu wax mbaa mu jëf ko loolu lañ war a def, lu mu tere aaye ñu ko moom lañ war a bàyyi. kon keneen ki nga topp bëgg ko topp ci sariya juum nga, topp ko ci lam la woo bañ ko topp ci sariya. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. weeru koor nag ak i ngëneelam ak i ngërmandeem danañ ci ñëw ak yéen insha allah rabbi ci képp koo xam ne topp nañu ci suñu site bii nga xam ne ñu ngi fay jàngale xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la yàlla waxoon ci alquran wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. du wax ma ko ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax ñun yàlla ñoo ko waxyu. kon dañ xànd ak yéen ci xadis yonent boobu ci njàngaleem ci weeru koor, ci lépp luy yàqu koor ak lépp luy defar koor ak lépp loo xam ne boo ko defee ci koor mu yokku say ibaadaat, yokku say tiyaabo, moo xam ci julli yi la, ci nawaafil yi la, ci saraxa yi la, ci lexele yi la, ci lépp loo xam ne rek luy defar koor la ak lépp loo xam ne luy yàq koor la. danañ ko indi ak yéen ci site bi insha allahu rabbi ngir partager ko ak yéen. kon ñu ngi leen di jox foofu di dajee ëllëg insha allahu rabbi ci waxtu wi ci xadisi koor, ngeen cay ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Dame Touré Zakir, waaye ànd ak technicien bi di jëtunal ñu ko ñaan yàlla mu yokkal ko tawféex ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor wi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ولم يدعه في علم ولا كرم